أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا أحد إنك الصمد يا رافع السماء من غير عمد صل بحق قل هو الله أحد على رسولك نبيك الأحد سيدنا محمد والآل وصحبه في الهال والمآل واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu santee sunu boroom tabaaraka wa taala di ko tuubal mbooleem sunuy rëcc-rëcc ci pas-pas ak ci kàddu ak ci jëf di ko ñaan moom yàlla mu gàttanduñu ci ndimbalam ak tawfiixam ak yërmandeem di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaanal ak i saxaabam ak mbooleem ña àndoon ak moom ci taxawal toolub lislaam sunu boroom defal leen tawfiix waaye yokk leen sutura di jaajëfal Cheikhul Xadim di ñaan sunu boroom womatal ko lépp lu mu tànn te gërëm ko di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xamante ni moo tooge ab jataayam sunu boroom guddal fanam lool te wéral ay cëram ba mbooleem ay naalam sunu boroom kàttanal ko ba mottali ko ci gën jaarafiti ni anam di ñaanal sunu sang bu tedd bi sunu yaakaar rahmatul aalamina wa rajaul baraya al cheikh ahmadu mbàkke maaul xayaat sunu boroom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér sunu boroom yokk ay tawfiixam sunu boroom guddal fanam lool gën a wéral ay cëram ba mbooleem lu mu yéene naal ko bëgg koo liggéeyal lislaam sunu boroom dëpp ko kàttan bu mësta dëpp kenn ba mu def ci loo xamante dana yéem jaam ñépp te nu ànd ko ak moom ànd koy tax a jëriñu ba faw di nuyu mbooleem ñi nga xamante ni teew nañ fi tàmbalee ko ci sëriñ Xaadim Mbàkke moom Cheikh Ahmadou Mbàkke maaul xayaat ak mbooleem ay rakkam ak mbooleem njaboot gi ak mbooleem bokki taalibe yépp ak fu ñu mën a nekk di santaat yàlla bu baax ci teew gi ñu teewaat fii ci bés bii bés boo xamante ni bés bu màgg bu sell sunu boroom def ci ay tawféex yu màgg yu sell def ko ci weer wu màgg wu sell waaye dimbali ñu ba ñu dikk ci barab bu sell bu màgg ñu di fi sante sunu boroom waaye di fi sante ki nga xamante ne nag mbooleem xeetu xéewal yi ñu lim léegi sunu boroom ci jëmmam la ko jaarale sunu boroom day mbooleem lu muy def ci ay def-defam dafa ci am loo xamante ni du ci jëfandikoo loxol zaatam waaye loxol iraadam la ciy jëfandikoo ndax sunu boroom wërsëg wu mu nam ma jox waay dafa am fi mu koy jaarale mbooleem ñi nga xamante ni sunu boroom dimbali na leen tey ñu faju fii tey am na fa sunu boroom jaarale paj moomu waaye du sunu boroom jëmmam ci boppam moom moo wàcc fajal leen boppam waaye dafa am fu mu jaarale paj mi ba ñooñu mën caa jot waaye képp ku am xéewal itam ci àdduna wërsëg ak lu mën a doon am na fu sunu boroom jaarale xéewal googu ba nga mën cee jot bunt boobu nga xam ne nag sunu boroom jaarale na fa xéewalam kooku mooy loxol iraadam sunu boroom tabaaraka wa taala kooku nag booy sant yàlla mi nga xamante ni mooy jëmm ji amal mbir mi war ngaa sant ki nga xamante ni fa la sunu boroom jaarale mbir mi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ci xadisul qudsi ne sunu boroom nee na al abdu lam yashkur nii maa lam yashkur man ajraytu ni'mata ala yadihi jaam bi day bu ma santee du ma nangu cant gi wala moom sax day mel ni santu ma feeg santul ki nga xamante ni xéewal gi mu amee ci moom laa ko jaarale kon day mel ni kon ñun war nañoo sant yàlla bu baax waaye nag war nañoo sant ki nga xamante ni sunu boroom xéewal gi ñu am foofu la ko jaarale muy Cheikh Ahmadou Mbàkke maaul xayaat xéewal googu nag ñuy sante yàlla du sax xéewal goo xamante ni bët mën na koo gis wala boog nopp sax mën koo dégg wala xel mën koo xalam du xéewal goo xamante ni ci lu ñu wër la nit ñi di ko mën a bàyyee xel ci ñun muy koom wala yu demee noonu waaye xéewalu dund yàlla te yëg ko ba bu nuy wax yàlla nga xam yàlla la nuy wax
bu nuy joxoñ yàlla nga di ko séen bu nuy misaal yàlla nga di ko jënneer xéewal googu dëgg-dëgg nag moom la ñuy santee sunu borom xéewal googu dëgg-dëgg nag moom la ñuy santee maa ul xayaat ndax xéewal googu kat ni mu ko waxale boppam li ci sunu borom def ci jëmmam ña jiitoog ñi fi ne ak ñi ñëw amul kenn koo xamante ni kat sëriñ bi dana ci dagaan ci moom ci xéewal gu tol noonu ndax loolu mooy coobare moom yàlla kon coobare googu nag bu la sunu borom wommatalee xéewal googu ba nga jannoog moom war ngaa xam ne kat sunu borom am na lu mu la defal war ngaa xam ne itam ameel nga sunu borom cant bopp boo deewoon boo dundoon ba sa dund bi jeex nga jox ko sëriñ bi dee dekki dundaat ba sa dund bi jeex nga jox ko sëriñ bi def ko ba muy junni yoon mënoo dabbu asakay xéewal ji nga xamante ni sunu borom defal na la ko ndax xéewal ba xéewal jeex dund yàlla ak yëg ko fa la xéewal mën a yem waaye ñàkk ba ñàkk jeex ñàkk dund yàlla ak ñàkk yëg yàlla fa la ñàkk mën a yem kon nag ku la jox xéewal bi gën ci xéewal yi sant ko cant gi gën ci cant yi mu joxe la ko ci anam goo xam ne du yow yaa sax def yitt ji tax nga daje ak moom ndax kat bari na ñoo xamante ni bi ñuy wut ay buntu di wut yàlla te di ko xeeñtu dañoo gental seeni kër won gannaaw seenu njaboot bàyyi lépp lu ñu amoon laxasaayu génn ba sax am na ñu leen tàgge seen gannaaw ndax jàpp ne kenn gisatu leen waaye ñoom fekk yàlla rek la ñuy wër te lañ doon yàlla moomu ñu doon wër kat fañ doon jëm duñ fa fekk asakay yow li nga fekk fii te yow génnoo sa kër génnoo sa dëkk génnoo sa réew bàyyi woo sa liggéey bàyyi woo sa njaboot mu dugi la ba nga fees def ci yow yàlla ju fees dell nga delluwaat ci sa njaboot di liggéey sa bureau di wàcc di dellu sa njaboot loo am jox ko sa njaboot bàyyi ko kon booy sant yàlla war ngaa delluwaat xool ndax dëgg-dëgg li ma war a sant yàlla maa ngi koy santem déet ndax la ma waral ci jël la ma am lépp miiraas sama bopp jox sëriñ bi ndax maa ngi koy defam déet waaye ànd ak loolee lépp ci cant gi war sa diggante ak sëriñ bi mu defal la defar la ba yenn saay bu la njuumte gaare nga sori ko delluwaat ci àdduna taq ba tilim jaxasoo lool boo ñëwee mu téye sa loxo jàmm santeeg yow xool la ci ay bët nga yëg ak lottu ci sa jëmm xam ne yaa ngi taq yaa ngi tilim yaa ngi fees dell ak bakkaar mënoon na naa xoole bëtu yaa ngi fees dell ndax xam na ko dara ump ko wa maa yaxfa ala llaahi shay'un fil ardi wala fi samaa'i sunu borom dara ump ko du ci kaw asamaan du ci suuf ni ko sunu borom nag nga xamante ne melokaanam boobu basiiratum boobu nga xamante ne dara ump ko kum def leeram ci moom dara du ko ump boo jàppee ne am na lu ko ump nag yow moomu dese ngaa xam dara ci sunu borom kon nga jàkkaarloog moom mu xool la nga yëg ni kat bàkkaar bu doon xeeñ xet gi may xeeñ dana kenn du fi mën a noyyi waaye ànd ak loolu mu téye la ci sellaayu jëmmam ji ci loxoom yu sell yu barke yooyu di wax ak yow ay kaddu yoo xamante ne da nga yëg ni kii jëmmi sunu borom mooy wax ak man ànd ak loolu buy wax ak yow ba daaneel nga tàllal say loxo mu ñaanal la nga jóg yokk delluwaat ci sa yitte delluwaat ci sa bopp bàyyi ko fa mu toogoon te nga ne yow yaa ngi sant yàlla ci xéewal gim la defal jaarale ko ci moom loolu day boo ko waxee mënees na koo nangu waaye des na am na loo xamante ni ku la ko defal war ngaa gore bu toll ni nga sante ko sa lépp bañ a denc dara ci sa bopp kon ñu xam ne yàlla jooju de ni mu fi nekkee tey ni mu fi nekkee woon démb ak barki démb dara wuutale ko ak ni mu fi nekkee tey waaye yitte ji fi nekkoon démb ak barki démb nag moo wute ak yitte ji tey waaye kenn ku nekk bu gëmee ne yitte ja ñoo ñu amee woon mën naa koo amee di nga am ci yàlla lu raw loo xamante ni ña ko jiitu amuñu ko woon ndax wala tuxassis fadla rabbin xad ala bisi taqaddumin faqat fatajhala yàlla moom rek moom mi fi ne tey joxe moom moo ko jox loo xamante ni munu koo jeexal ci dundam munu koo jeexal bu doon jox nit ñi lu mu leen mën a jox du asakay ca la des ci moom la des nag mooy xam nanu koy wute xam ne moom rek mooy ki nga xamante ni mooy aji amle ji ndax yàlla moom moo ko amal jox ko la nga xamante ni du jeexal du xaajal bu ñu amee xam-xam boobu nag amee melokaan boobu amee comportement boobu danañ am loo xamante ni duñ ko mën a nettali am na benn mbokk
daf ma fekk Jannatul Firdawsi Thiès ci liggéeyi foofu mu ñëw bay waaj a nuyu sëriñ bi ne xaaral ma xool ndax li nuy wax dëgg-dëgg Maoul Hayaat mi ngi fi. bi mu waxee loolu rek booba fi ma toog maa ngi tiit te xam ne kii de mi ngi woon ci yoonu musiba woo xamante ni mënu koo xam mu ñëw ba toog ne ko mu ne ci xelam su ma toogee na ma laaj lii ma yore sama poos ma xam ne dëgg-dëgg de moom de mooy Maoul Hayaat mu toog sëriñ bi jaar ci turam ne ko ndax yaa ngi ak sa ngànnaay li mu ne ko man ji mu ne ko banti mu ne ko Jaalibatul Maraaxibi mu génne ko jox ko boo am kum ko boole ne ko demal ci mbokki taalibe ñu toppatoo la bi mu ñëwee toog di ko nettali ma ne ko loolu de waroo koo def donte ne moom ajuwul ci kër gi ma ne ko ndax ci mbokk yi nga gis de ñuy liggéey am na ci ñoo xam ne pepp suuf yi nga toog fii ma doon la wax ñaata pepp suuf la te loolu ci moom mii lañ ko jële te xalaatu ñoo sikki sàkka la mu leen waxagul waxumaa li mu leen wax kon bokki nanu xam li nu am lu mu doon nañu xam ki ñu am ku mu doon nañu xam ki ñu am lanteel ku mu doon moom ki mu am lanteel nag moom ak loola la moom ak kooku la waaye ñun Maoul Hayaat lañ am lanteel Maoul Hayaat moomu nag am lanteeg moom mooy dëgg-dëggi am lanteeg jëmmi yàlla ji mooy dëgg-dëggi am lanteeg jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy am lanteeg dëgg-dëggi jëmmi Serigne Touba loolu nag ku ko xam mu leer ci yow mu set ci yow sikki sàkkawoo ko di nga ci am loo xamante ne doo ko nettali kon ñu xam ne lii lépp na doon ay jumtukaay yoo xamante ni moom rek moo koy jëfandikoo bu ëllëgee bu nu koy gaaral mu xam ne lii kat sama jumtukaay la woon na kenn ku ne fab boppam doon jumtukaayu Maoul Hayaat doon jumtukaayu Maoul Hayaat bañ a yëg ci sa bopp dara bañ a xam ci sa bopp dara bañ a bàyyi xel ci sa bopp dara kenn ku ne itam lay yokk sa pas-pas ak sa bëgg ak sa dëggu ci dox jëm ci sëriñ bi nga di ko nafar saa su nekk ñu xam ne kat am nañ lu jafe am nañ lu yombul am nañ loo xamante ni dafay mel ni boo koy xalaat dëgg-dëgg da nga naan lii kat jomb nañu te dëgg-dëgg nag jomb nañu dëgg-dëgg jomb nañu kon nañu def loo xamante ni nag ku ñu defal loo xamante lu la jomb la na nga amee melokaanu kuy sant cant goo xam ne cant gu jombe la te mënoo koo sant nag cant goo xamante ni jege na sax asakay lim la defal waxatuma laa mu koy jomb kon loolu nañ ko xam te góor-góorlu ci te bàyyi ci xel te dëggu te dëggal baat yooyu day bariwul li ngay ñëw ci jataay te waxul nañu dëggu te dëggal lu ñu bëgg ci jëmmam ji dëggu te dëggal moo ñu ko may lu ñu bëgg ci jëmmam ji bëgg ko ci sunu boroom dëggu te dëggal ndax bu ñu dëggul ci sunu bopp day mel ni ñu ngi sikki sàkka ci li nga xamante ni sunu boroom def na ko ci moom bu ñu dëggalul ci li ñu jaayante ak moom pour ñu am li ñu bëgg ci moom dana jafe ndax li mu ko waxee léegi woy juróom di Cheikh Hamdi Moustapha al Karim ba mu koy laaj la mu koy laaj da ko wax ne ko am na loo xam ne boo ko bëggee nii ngay def loolu de ñun ñii la koy wax waaye moom la mu bëggoon ci sunu borom lépp sunu borom defal na ko ba defal ko lu kawe ak njortam loolu lim ñu bëgg a xamal mooy am na loo xam ne buñ ko bëggee nii la ñuy def du ñu tëdd nelaw di ko am du ñu toog di yaafus di ko am du ñu toog ci lu ñu neex di ko am du ñu topp suñu bakkan di ko am du ñu nuuru ci àdduna di ko am faw ñu futteeku ci loolu lépp jox ko suñu bopp muy dëgg ci ñun li ñu bëgg rek mu amal ñu ko te kenn ku ne bañ a yëg boppam ci dara kenn ku ne bañ a foog ne moom dara la ci jëf ji du ak foo mën a féete loo mën a doon ci li ñu tuddee Maoul Hayaat loo ci mën a doon foo ci mën a féete boo yëgee ne yow dara nga ci keroog ngay noppee doon dara ci sa bopp keroog ngay noppee doon dara ci xadray Maoul Hayaat ndax fii kenn du fi dara ku dul moom Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat lii nga xamante ne nag dañuy toog ñu ne na kenn soññe képp ku aju ci kër gi bu la ci joxee ndigal boo ko defee ña ko daan def keroog lañ leen di fàtte la Cheikh Samba Diarra Mbaye waxoon ne waxande laa wuñ tëji wax buñ ma ubbee may làmmiñam fii ñëpp ay waxande lañ yoo xam ne dañ leen a tëji wax ku ci Maoul Hayaat ubbi ngay làmmiñam boo waxee mu set wicc nit ñi mën koo dégg mën koo jëfandikoo yaa xam da ngaa jàng daara yaa xam jàngoo dara yaa xam sax mosoo dal baa yaa xam santé nga jàng yaa xam nasaraan yaa xam loo mën a jàng waaye boo waxee nit ñi mën koo dégg waaye nañ góorgóorlu gën a gore nañ góorgóorlu gën a wagaraat Maoul Hayaat waaye nañ góorgóorlu gën a sàmmonteeg teggin suñu digganteeg sëriñ bi ndax kat lu ñu mën a am faw ñu sàmmonteeg teggin yooyu kat mën nañoo dimbali ba
li ñu bëgg ci moom danañu ko am. kon ñu gën a góorgóorlu bu baax te gën a waggar sëriñ bi ni ma ko waxee léegi waaye gën koo woyofal yu bari te xam ne kat ab kilifa boo ko amee da nga koy sakkanal ci jëmmam sakkanal ko yow ci sa jëmm ndax ni nga koy sakkanalee ci jëmmam mooy du noo bëggee noonu lay xel di doxe ak yow ni nga koy sakkanalee ci sa jëmm mooy boo ko soxlaa bu ñoree wala bu ko jaree nga toog ci keppam toog ci peggam ak ci keppaaram waaye nag bu ko def wéttal bu ko def koo xamante da ngay toog ak moom ni sa maas wala ni sa nawle déedéet sëriñ bi du maas du màppandoo du nawle sang la yaakaar la koo xamante ni bindeef yépp a jëriñu ci moom. kon nañu góorgóorlu sàmmonte waat ak teggin yi sàmmonte waat ak yitte te sant ko te diir ko te ne ko jàkk te xam ne moom rekk la amul keneen ku dul moom. kon maa ngi tuubaat bu baax ci kàddu yi di ko wàccee foofu di tuubal kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew ci sunu jëmm yu lott yu xeebu yi waaye di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér barkeb Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat